nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip hop nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip hop nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. nee na liste bii mooy test bii Wolfsburg on est le jeudi 15h dépassé de 7 minutes bienvenue dal leen ak jàmm seen émission Œuth Hip Hop donc salaamaaleykum benn niggas yaa ngi nuyoo bienvenue yéen dal leen ak jàmm rek yéen ngi ci émission Œuth Hip Hop tous les jeudis à partir de 15h jusqu'à 16h30 ngay am li nga xam ne moom moo gën ci pop Galsen fii la avec qui Mr Hush le cardiologue des games aka le dialyseur aka borom aka yu bëri aka waa ji def ay éco-cœur aka waa ji def ay ECG aka borom saayfa yu neexee donc tey li ma leen waxoon wala ñu doon gis publication yi yëpp tey la tey je vais recevoir 2 gosses ñaari boy yu mën rap et dama bëgg ñu rap ba may jooy loolu laa namm quoi yee muy cool donc yéen ñi nga xam ni yëpp yéen a ngi daaj seen kanam écran wala téye seen portable di ñuy jeew ci Facebook bi pare leen installez-vous prenez votre place teg leen caan bi jënd leen bagage yu sedd yi jël leen ngeen teg xam ni que yu tàng yi tàmbali na quoi bu ngeen di def yu sedd wala di naan yu sedd parce que ci biti dafa tàng mais fii dafa sedd mais li problème mooy su booyu ñëwee fii day mujjee tàng jër donc restez scotché. Ça vient juste de démarrer. En fait, on a commencé avec le cypher de Galsen Hip Hop Awards, juste pour vous rafraîchir la mémoire, que Galsen Hip Hop Awards, initiative la boo xam ni c'est un gars que je respecte beaucoup muy Waydi moom moo ko teg mu doon benn affaire boo xam ni day permettre artistes yi nga xam ñoom ñoo gën a fës ci année bi de septembre jusqu'à septembre ñëwaat 1 an ñu xool artistes yi nga xam ñoom ñoo gën a feeñ ñoom ñoo gën a fës ci bagages yi ñu primer leen. ñu noté ci ay catégories ci mel ni meilleur album ay catégories ci mel ni meilleur lyriciste ay catégories ci mel ni meilleur mixtape meilleur EP artiste de l'année meilleur artiste masculin meilleur artiste féminin yooyu yëpp mu ngi ci biir quoi donc Waydi moom moo teg initiative boobu noonu et dañ ci ànd ak moom à 100% def na ko bi mooy su ma juumul 5e édition ñu war ko def mu doon le 12 décembre incha allah mais ça sera à huis clos année passée on était présent fekk nañ ci yu bëri yu demee noonu gis nañ affaire bi mu doon déroulé et que mu ngi doon nice mais cette année ci huis clos lay doon parce que contexte bi ñu nekk di ko dund dégg nga Fallou daj yaa ngi may dégg contexte bi ñu nekk di dund muy contexte Covid 19 bi moo tax voilà. moo tax duñu mën a def li nga xam ni moom mooy teg ko grand théâtre pour gars yëpp ñëw mais bien sûr dañ koy def à huis clos et incha allah ça sera en direct sur certaines télévisions de la place donc information baa ngi noonu restez scotché daal affaire bi c'est juste les informations mais dafa am lu bees et man dama bëgg lu bees quoi lu bees tax ñan ñoo yëngal game bi instant yi nii instant yi yan boo ñoo yëngal game bi ban label moo yëngal game bi ñu ne ma néegu rap nekkatul néegu rap léegi immeuble rap la néegu rap ñoo yëngal game bi su ma nee néegu rap seen xel day dem ci wéredi sa rappeur oh booy yi def nañ ko clip génne nañ clip bi moom la ñuy dem seetaan avec ma man Mr Cash élément xel ñaar Sori l'officier Khalil ak seen imam bi le imam du groupe on va regarder le nouveau clip de Wéredi from néegu rap bandi yaa ngi noonu man. hip hop nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip hop nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip hop nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. wéredi dañoo dof duñu wér non booy na dañoo dof duñu wér de booy yi nii ñii xaw ma fan xaw ma dalal xel xaw ma raffinerie booy yi mënuñoo wér parce que liñ teg dafa dóob mu ngi naaj ci seen côté da ngay tourner nag fépp leen gis instant moom ñoom moom fépp ci rajo yi ci télé ñoom ngay gis fépp donc essayez d'en profiter comme ni ma ko waxee la fois passée rek buzz buy jàll la mais fexe leen bàyyi fi luy des et chacun doit penser à réaliser quelque chose en ce moment-ci nga xam di nga am leen loo ci gagné quoi c'est le conseil que je leur donne moom laay répété waat di ko répété waat amul leneen on va continuer am nañ beneen nouveauté aussi
le gars il est toujours saignant, le gars il est toujours persécutant, le gars il est toujours comme un volcan. Gars bi dafa tàng 70 kilomètres de Dakar su ma ko wax sa xel Kees lay dem benn dëkk ñaari gaar fukki junni tolof ak dëkk kii yi quoi nitu Thiès yi nitu Thiès yi waaw mais moom il est loin d'être un nitu Thiès quoi sincèrement parce que depuis le début fi mu jàppoon ba léegi fa la ko jàpp il est en train d'être prolifique mu ngi avancé mu ngi waar mu ngi job mu ngi affaire baa ngi gën a nice quoi il se nomme Taiji Shin le chinois du game ah aka nu mu tudd sax Kim Jong-un noonu la voilà moom la ñuy woowee Kim Jong-un mu am benn gaan bu ko doon xëccool nag affaire bi juróon coow waa ji wax na pare ci yéen a ngi fàtteku 19h59 am na benn gaan bu ko dóoroon moom mu ñëw indi tamarin pareegu ci de mais chambre 9 record ñu ngi liggéey lu grave ak Taiji Shin on va regarder le nouveau clip de ma man Taiji Shin. Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Papa Laye on the beat biitu Papa Laye la Taiji Shin tegu ci mu doon affaire bu nice donc pour man tey jii nii game bi dafa nekkoon ci tekkaaral bu graaw ñu toog lu yàgg dégguñu ko mais tey le retour de Taiji Shin personne n'ose dire quelque chose parce que le gars il est toujours là lyriquement il est bien techniquement il est formidable et musicalement on aime aussi ce genre de musique quoi dafa xew mooy loolu nay bomb rek mu ngi nice on va continuer damay bëgg comme que jeudi lañ nekk leen mosal ci ay cypher am nañ foofu noonu SN cypher boo xam ni am nañ ci mu meen Bril Fight Fo Balvada est-ce que du Mario ak nu mu tudd Senzala voilà ñoom ñoo ne ci cypher boobu noonu cypher bu yàgg la nag de waa def dara ñoo ci ëpp donc on va regarder ça dama bëgg ngeen fàttaliku tuuti gars yi dañoo mënoon rab de lool sax def dara moom dafa bëri woon ay couilles quoi mu tax ay couilles yu bëri duñu bokk mbalka et c'est normal je pense bien sûr on va regarder cypher boobu noonu après ñu dem ñëw am na yeneen cypher yu fi nekk am na cypher gel yi ñu ngi fi aussi ñu bokkoon ci Galsen Hip Hop Awards cypher Galsen Hip Hop Awards bu show yi après aussi danañ ko seetaan donc du fekkee baax na Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Hip-hop nañu ko def rap nañu ko dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. check microphone lii mooy cypher li SN cypher yi la bokkoon quoi mais bokk na ci ma gën a neex parce que ay gars yu mën rap la ñu boyaloon foofu quoi gars yu mën rap imaginez-vous ngeen am benn gars mel ni Balvada kan moo ko nangulul ci game bi Balvada dafa nekkoon ci gars yi nga xam ni maanaam quand on parlait de relève du game Balvada était le number one pour man quoi lyriquement le flow de Balvada c'était chaud quoi game bi dafa mën rap ba yéemoon ñëpp quoi nekkoon def dara mais malheureusement comme c'est hip hop game rap Galsen fayul dundaluñu jëndul saaku ceeb fayul courant fayul ndox gars yi dañuy dem wuti ji waar et loolu moo ko permettre jamono yii nii peut-être il a été rappeur jusqu'à même avoir yenn link yi nga xam ñoo ko permettre mu dem tukki na mu ngi ci biti des fois mu def ay sound génne des fois mu def affaire juste ba léegi mettre gul fin carrière am mooy li gën a ñor fi ñu toll nii ci àddunaam mooy waar voilà donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy frein bi comme ki bokk Galsen fayul nag ñii lay xala demee quoi rapport yi dañuy tukki ñii di bàyyi loolu rek moo fi ne Bril ba léegi mu ngi ci mais moom dafa xaw a féete tuuti ci studio yi léegi ba tax daanaka kenn gisatu ko ci scène bi lu bare mais ba léegi mu ngi def affaire yi nice mu ngi produire ay artistes moom aussi mu ngi ci waaram keneen ki mooy Senzala moom aussi daf ñu réer fépp mais je pense que mu ngi ci studio yi moom tamit quoi donc loolu mooy tim bi nga xam ñoom ñoo nekkoon ci biir def daara bi nga xam ni
maanaam mën nañu woon Gaston moo nekkoon le bourreau quoi te loolu mënul ñàkk ci team avant ñuy jël Cypher gel yi mooy Cypher woman hip hopers yi dañ leen di jël léegi ñu seetaan ko après ñu dem ci leneen on va changer un peu de tournure voilà damay souhaiter juste happy birthday à une amie du nom de Fatim Thiam depuis fële nga xam ne mooy festival des pains booy dundal lu bëri amal jàmm peace ci yow jàmm ci yow whatever yaa xam ne nga bëgg sa xol quoi yàlla na la ko yàlla defal point mu ngi noonu j'ai un ami aussi qui a perdu ses cartes bancaires carte d'identité ay këyitam yu bëri quoi moom moo wadd ci benn kalpeem mu message ma ni naa ko jàllale Babacar Sy la tudd Babacar Sy nee na mu ngi réeree entre dibiteri ak tournalu bun neen ku ko for rek nga jàpp ci nga woo ko ci numéro bi nga xam ni moom mooy le 77 307 30 80 77 307 30 80 dafa réeral ay kayitam yu bëri donc gars yi même boo leen ko mën a jot sax mu ngeen ma woo wala ngeen indi ko ci télé bi fii nii Proxi TV ngeen dimbali ñu rek mu jot ci kayit yooyu noonu parce que ay kayit moom dafa un peu sensible voilà mooy loolu. On va continuer on va regarder le Cypher Galsen Hip Hop Awards bi nga xam ni da nga ci am ay Maxis Black ay sama rappeuse boobu noonu ay booy yu mën rap ñoo ne foofu noonu. On va l'écouter Deep Freezy mu ngi ci biir Heavy Crazy mu ngi ci biir mais la partition de Heavy Crazy et Mami Victoria da nga dof. Hip-hop lañu ko def rap lañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip-hop lañu ko def rap lañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd hip-hop lañu ko def rap lañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd. Ok, comme c'était promis li ma leen doon wax léegi on va changer le tournure on va changer les choses dañuy indi leneen dama leen ko wax ci début bi j'ai des invités mais ci beneen aspect la ñuy ñëw tey nekkuñu fi ñëw toog di waxtaan ni ay booy yow depuis kañ nga commencé rap man ñu nekk fi di santaate rek ay maa ngi gërëm sama yaay sama papa bi ma jàppale ci combat bi non lépp la ñuy jël teg ko fële on va amener autre chose je vais recevoir 2 gosses qui sont prometteurs les gosses savent rapper dañuy tegu ci beat normal dañoo nice flow mais su ma wax sax day mel ni dama leen koy wan kan mooy njëkk a présenté wu. du xaaral du teel ma ko damaa bëgg ñu présenté wu ci rap bi voilà léegi dama ne xaaral mu génne pièce. non bàyyi mu génne pièce bu fekkee ñeme woon leen ko. kan mooy dawal. yaay dawal. on va commencer par Bour MC. Bour présenté wul. yeah what's up yaa ci naka bit bi daal. wala jaru ko ñu ni bit bi yow ba léegi maa ngi nii di dawal ñoo ngi may présenté loo yaa ngi dégg booy bi ok booy bul ma tardé loo maa ngi nii booy MC Bour la from Malika ci kaw bit bi damay naaw ni nga mel ni malaka damay présenté wu maa ngi Proxi TV ri mi gën a graaw da nga koy get muy DJ doonu sew ri mi gën a graaw Bour bi moo fi xew maa ngi nii di dawal toog ak ñaari gaa nii ri mi gën a graaw nekkul booy ngaakaa nii maa ngi nii ak Bébé Prince ri mi gën a graaw maa koy lettu ni nga mel ni tres maa ngi nii booy toog ci télé bi nii di rap freestyle flow maa ngi nii booy andi benn raak xeex ri mi gën a jeex yaa ngi dégg booy bi soo koy get ni gis ya da ngay féex doy na nuyoo la rek baal mu sedd foofu yaa ngi dégg booy bi fii ba tum doo gis ku gedd foofu Bour MC après Bour MC daa am benn gain moom ci dynastie bi la bokk moo tax mu tuddee boo xam prince moo koy gérer mais kan mooy Bour bi moo koy gérer Bour yi nii Bour bi ki may doom Bour bi mais li ma def dafa garaaw de li ma def dafa garaaw. aca doomu Bour présenté wu. ba presse la booy yow est-ce que mu ngi suus yow ceek yow may ñëw booy damay nuyoo bébé képp rami kii prince papi lay wuyoo freestyle ñu teg ci raak gis ngeen booy bi yow na mu wuyoo maa ngi nii di dem maa ngi nii biir Proxi TV tey boo ko bëggee gettee ngaa toog sa TV di ma xool jàkk ni que ma jàkkaarloo kii di ma vidéo bébé képp rami flow leeral lépp mel ni météo maa ngi nii di dem kii kàlla bàyyi xanaa du di jëxës beneen cat na ram flow rab bi tey booy day génn tës ñoo ngi nii tey gis nga boo yow ñoo ko nar a neexal M6 buy dof lu bu yegsee fii booy dañ koy weexal from Koungheul la booy. aja léegi nag dañ leen jox nag léegi nag lii di entrée bi nag xam nga lii fi ñu toll nii lii nuyoo la woon salaamaaleykum yéen ci biir réseau bi du ñëwal jox ñu entrée bi gars yi commencé. what's up nigga
ok Rap leen, ok rap leen. ayca kaa ñu rap la rimi gën a graaw gën a flow gënaaw jab la teekram yi gën a gis maa ngi ne ci télé bi rimi gën a graaw gis nga tay fu may fële fii non bébé presse buur nigga acca level bi day yëg ba ci kaw nigga moo lay yëgal fii teekram yi di je xës moo ngi nii di bonde rimi dañ koy teg ci kaw bi dañ koy naan mel ni fonde yaa ngi dégg moo ngi dugal nigga benn kuu ni rimi gën a graaw dam lay dëbb mel ni kuur ni rimi gën a teeg rimi xoolal man la buur ni rimi day xaat shit mel ni benn fuur ni maa ngi téye ram sol benn micro rimi gën a graaw gi nga MC ñoo ko roob dañ koy jàpp suul rimi moo ngi cool teeg ram yi dam koy jàpp mel ni benn mbuul iris sama néeg laalaat rimi gën a graaw taslal bi man maa koy lalaat teeg ram yi gën a grow ni nga duma xalaat damay rep di dem nana gën ni nga dum la baalaat rimi gën a dem yaw jaa la teeg ram yi gis nga yeewu jàll dem rek di demaat rimi gën a graaw gis nga rimi ni nga day mat zër la yow boo paree passe ma ceeg yow boo paree passe ma gars yi dañoo feebar maa ngi ñëw ak samay passe ma freestyle ñu teg ram tegaat sama classement prince na ram bu leen jub booy ba classement maa ngi nii di kepp ram yi maa ngi nii en direct prince na ram flow rabbi ne sama direct freestyle ñu teg maa fi xotti def fi traite prince na ram duma ko seq ak ay booy traître maa ngi nii di dem ram man la maa koy yéegalaat bébé kepp ram yi seen bit si ñoom lay téegalaat prince na ram duma leen baal duma leen jéegalaat maa ngi nii di dem ram maa ngi mel ni njeegalaan freestyle ñu teg ram flow nekkuma séeréer bébé kepp ram rim yi bëri mel ni ngéeréer prince na ram seen MC duñ fi réeree prince na ram flow li booy duñ ma ko téeree sol naa samay lu net bébé kepp ram yi flow jox la booy lu net maa ngi nii di dem yóbbu leen ma seeni hôpitaux prince na ram flow foog leen booy osito freestyle ñu teg ram li booy du ma ci hésité booy su may daanu sax seen kaw booy la hésité ok bàyyil baak maa ko ci joxaat ko ni nice mu ngi nice voilà léegi dama leen bàyyi nag xam leen bàyyi ngeen nuyoo bu sell bu corona we gars yi leen di seetaan quoi aca bopp buur yeewu sëb Sénégal maa ngi siyaar ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi toog seen télé wala à travers YouTube bi ou Facebook xam nga di seetaan Bour MC di ñu seetaan ci émission bi nga xamante ne mooy Hip Hop donc maa ngi siyaar ñëpp di siyaar waa Malika di siyaar sama waa famille xam nga sama waa gaale surtout di bëggee di jeexës xam nga di rafetlu invitation bi ak sama nigga bébé Prince xam nga ak gars yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan ñëpp Zele for life. yeah muy cool. yeah man noonu la demee ba Prince Papi la boy from borom mu ngi suus yaa ma gën a naw from Koungheul Saalum bi yéen ma gën a naw waaw maa ngi bëggee ñëpp mbokk auditeurs yeeg auditrices yeeg ñiy seetaan ak ñiy dégloog ñu koy ko ci YouTube beeg fépp yéen ma gën a naw maa leen di bëggee waaw di wax gars yi for life di bëggee sama waa team Liberté ay sama boy Black Boys Brooklyn waaw mooy loolu comme ni nga ko tegee sànq rek bu ñu limee day ëpp quoi yaa ma gën a naw affaire mbëri yooyu noonu mënu ñàkk des fois ngeen jékki-jékki wane seen bopp yee maa ngi gërëm suñu waa kër maa ngi gërëm dama jàppale ci combat bi mais amul problème ci kanam dama leen di may ngeen gërëm ku leen neex mais ci kanam aussi dinañ tëji ligne bi dañoo bëgg rek gars yi tàngal benn 10 minutes bu dëgër këcc da ngeen rab de dama leen rabloo ba ngeen bëgg a dee tey voilà benn 10 minutes bu dëgër këcc après ñu ñëw ci waxtaan bi ci biir waxtaan bi dinañ tëji ligne bi quoi pour gars yi bëgg a participer ñu waxaale ñu lan ngeen gis ci booy yi quoi parce que partition bii nii ñi naa def nii ci émission bi moo tudd ëttu Cypher donc dañuy indi ay ñaari booy wala ñetti booy ñu ñoo def benn Cypher bu tàng histoire au moins gars yi ñuy seetaan ñu découvrir beneen aspect ci li nga xam ne moom moo di hip hop on a tendance à voir émission bi lu ëpp ay clip la ñuy teg wala invité benn artiste mu toog ñu waxtaan ci knowledge mais tey dañoo bëgg comme ni ñu koy tàmmoo defee wala ni ñu ko daan defee ñu kit ko def ñu wane beneen aspect ci hip hop muy lan aspect mbedd aspect Cypher aspect créativité booy yi nga xam ni li ñuy def mooy gymnastique intellectuelle parce que lii nii c'est pas du tout facile man dama koy jéem a def fële ci studio bi mais su ma waxee ñaari mesure taf affaire bi dem Siri da koy jéem El Hadj mënu ko du moom jéemu ko sax donc mu ngi noonu donc affaire dafay xaw a tar mais yéen da ngeen koy def facilement parce que seen job la seen waar la seen bëgg-bëgg la donc moo tax incha allah gars yi nañ kontaan pour mën leen gën a mën a déglu damay bàyyi juste ngeen tàngal man nag su ma neexee mën naa génn plateau bi de xajal leen ngeen lekkante comme c'est pas possible def leen lu leen neex du enchaîner ma ay bit booy def lu leen neex aja bokk ok Zele yeah ok waaw yeah jàmm jeex na nañ jàpp ni gi nga bi yegg si na jàgg nga duñ la yóbbaale juumuñu ñoo tëye jamono bëgguñu jàmm ye moytuñu ndax duñu baale bëgguma jamono non ñëw leen ñu jàmbaarloo sa rapport fur na la day tàngal ceeb moo tax mu jàmbaar lool Malika ma séri
bég nañ ci man leen luñ dem bëri ci biti dañ ko fekkat si man sa rapport bu may tëkku sit yawu jàlla buy tëkku King Kong dawu ñu yoole sit musique bu baax bi moo ngi King Kong déglul ma rap freestyle ego trip yaa ngi dégg rimi gën a baax rimi di gën a graw dam koy naan mel ni soow ma defaat ci laax rimi di dem bit bi di rëkkaat rimi ni nga boy akaat lañ koy tegaat rimi ngay dëppaat yaa ngi dégg maa koy toggaat ba mu gën a ñor ñu yàq rek teg rimi gën a graw maa koy teg rek teg ngay gis nii mu ngi gën a diis ngay giil di nga dégg improviser di nga ko gën a feel may dem rimi di wanati deal rimi maa ngi sol benn kappa nii rimi di ko teg rami yaa ngi gën a gis rimi gis nga dama jàpp nii maa ngi nii maa press rimi gën a graw ni nga ok du stress maa ngi nii maa ko rest man rimi ni nga foog lu des man yaa ngi dégg rimi dina graw dafay ñuul kooku mu ngi xees man zëla yow check malakal bu moom seen game dama pare pour ñëw def seeni funérailles ay ndoom mbokki lif laa inna la ñus leen bëgg ku ne booy lamu funérailles man dama teel a jóg ma déggee la vie c'est pour ce qui se lève tôt fi mu ne booy dama tala toog duk ngela ma ngeeb bu te fokk ma léew too ma mujj a teew terewul ma ci toog xool ki fii tàngal ma màcc ko jël rab def ko ni tool ma ji ko nga woo ma ci raag ma wala sama ji ko lii woy nekkul la nga foogoon pare pour toog fa nga toogoon pare pour yàq la nga toogoon yóbbu sa fin civil buy doxoon toogoon ay jàpp rappeur di pes léegi laaj naa la lu des. ok. waa nigga jël sama yoonu bopp. gaynde ci àll la kenn du ko sañ a toog. dawuma yoolem bokk. carte bi chargé de fokk ma bonn bokk. yaa nigga aw ma jot bu may tontu say message yi dama la yokku kort. I don't give a de ñoo nigga foog lu ci toog. dawuma yoole ndax ki doon yoole bi ñu njëkk a tase dafa daw. toogal di xoole yow doo ba di coore yaa nigga ñun ñoo ngi sa kaw. jarul nga hate. yàlla ma def li ma doon. tey dama xew sa rapport mooy sama doom fekk li nga demal nga toog bul sax jéem a dugg ci sama zone boo dafee ba agsi fi meen encaissé fi balu goon parce que xëy desi munuñ ci man tous bëri go ci mbartalkaay puus dafa bay dugg ci man us rabu maag yow dama lay news li ma jot a jël ci ay trophée bëri na wante li fi des laay bu munuma dëkk kalim siri ba noppi di ragal homi man yow man dama koy yegalaat check round flow yow baal ma kepp rami flow te ko ci classique bébé taw yu ram yi def ko benn élastique precc na ram flow tay booy solu may plastique dal laa takk tay precc na ram ma dax rab booy la yaaka tay precc na ram indi fi benn biir wi képp samay ram di ko coob ba mel ni fruit wi rab di ko teg ram flow ku koy jéem a def faat precc na ram day jàpp rendi def faat maa ngi ni di dem ba léegi gis naa ay projecteur bébé rap bi bu doon film call me acteur rap di ko teg ram flow man la may doxal precc na ram goon laa lay jox boy ne la sa xol doo ko def ndax amoo fit bébé kepp ram yi doo ma fit ndaxte amoo jiit rap di ko teg da dañuy bëre xeex ñun dañuy liit takk naa benn chaîne bébé daan la ñaari yoon mel ni balaak ama seen check ram flow teg yow ok nigga bàyyi ma yëgalaat rimi gën a graw ci kaw bit bi maa lay tegalaat sànq dañ doon foo niveau bi tey dañ ko yëgal rimi gën a graw ay ca nigga ay ca dental li nga joto yor ñu jàpp jaasi niggas war la cor yaa ngi dégg rimi gën a graw gis nga ñor na xomb dañ ko yàq di ko yàkkaat rimi ñoo ko yàkkaat di ko teg ci rami jabar la man maa koy takkaat takk mel ni téere nigga dam koy lekk mel ni cere nigga yaa ngi dégg booy bi dam koy solaat mel ni yére nigga maa ngi nii di tàngal niveau bi di jugaat rimi gën a graw ni Balla Gaye Eumeu Sène maa ngi jugaat yaa ngi cang-cangaat rimi gën a graaw mel ni kuy sangat sama benn sëriñ nii rimi dafay ñuul kukku like benn këriñ nii maa ngi benn écran gis fi benn écran bébé kepp ram mu neex ba mel ni meewu l'écran freestyle ñëw teg dama koy seq ak ay garan precc na ram bokkuma si ñoom nii ay seen kalan precc na ram buur sol na nigga benn cap precc na ram flow M6 bi da duñ ko dab precc na ram sol nga nigga yëre bu verte precc na ram M6 yi maag ñoom dañuy perte maa fi gën a aay loolu boy j'en suis certain check yow check yaa ngi koy jox buur bi jël bal bi la maa koy santere nigga bàyyi ma tël teg ram bi nigga ok yow naa sa jël yaa ngi dégg boy bi sa MC ren di ko war ko da jël teg ram yi gën a graaw maa ngi ci nii di teggaat rim yi gën a graaw gis nga yow mu soo fi teggaat maa ngi teg ci ram bi dem koy bul ba mel ni eggaat di ko teg ci ram bi yoon bi sori maa fay eggaat yow dañuy foo di sayfa
bébé képp rami fu gaay daanoo rap ma say fo rap di ko teg sa MC tiit maanaam ba loolu non du ma ko yeggali bébé képp rami fo rap ba dagg sa non du ma saaga bébé day nekk coon sa MC nekk jaaga rap di ko teg coob leen def leen benn ceeb bu jaaga rap di ko teg day neex mel ni sabar ak ay ndaga ndaga naan ko mel ni benn ceka ne oh shit Yo beat bi bu ngi baax nigga that's the real beat nigga class at the sicker maa ngi nii di flow di leen classe dama sikk rimi tal ko ris la niggas dama sikk te grand mi ho moo ngi xaat ne ma siita rama yi dama koy tër mel ni ball wala siita ñàkk gu ma nigga mais yaa ngi gis maa ngi siita te grand mi gi nga benn classe di la fit te grand mi dama lay fit sit ba mel ni jiita maa leen jiitu rimi gën a graaw maa leen juutu nigga war leen a te grand mi gën a graaw astafurlah ma juum maa ngi nii di juum di juumaat jubbanti ko rami yaa ngi dégg booy bi ay ca booy yóbbante ko moo ngi nii di àggale rimi gën a graaw ci messi booy bi maa koy tàkkale ca MC bu ñu tëkkale dafa tuune rimi gën a graaw sa MC bi maa koy tourné ko drop dañ koy passante sa MC kenn du ko coob booy moom la basante rap di ko teg dañuy classe boo yow duñu xasante pinc na ram man ak sa MC duñ jàmbala santé rap di ko teg maag moom sequñu booy benn piis damay dévier sa MC utal ma yow benn kiis rap di ko teg may papa wool ma sama benn fils prec na ram rim yi di tàng booy di gën a diis ok bit bi moo ngi nii proxy test rim yi gën a graaw dum ci teg ay texte damay freestyle flow dagg say sexe yaa ngi dégg booy bi damay rap ay next level bi di yéeg maa ngi andi punchline ram yi gën a graaw dam koy naan ni kaas caan level wala deuxième nigga gisul beusam yaa ngi dégg booy bi dam koy teg nigga deuxième no ataaya rim yi dam koy cop ba mel ni fataaya sa gaaya yaa ko laaj nigga dañ war a bàyyi maa ngi nii di rawal booy gis nga samay bëñ balla la ci géew bi nigga maa lay jàpp ëññ rof la galgal jàpp nigga ok war la mbotaat yaa ngi dégg booy bi dam lay nekk mel ni mbotaat da yow check ram duñ ci dëggal dañ ci zalone bébé jàpp sa MC di leen gauche droit di talonné lekk xaalisu rab ba yore booy ventre boo ballonné pinc na ram dama leen di kaji mel ni ballonné freestyle ñu teg ram gaay ñoom lay tulli sa rappeur day théâtre woowee ko tulli pinc na ram bul ma xool ay ci xulli pinc na ram flow rab bi foog mu dugg ci xool yi yaaw man la may dem ba léegi niggas bàyyi ma continuer MC booy dañoo feebar ma indi ay comprimé seen raba yàgg vari ma am dafa périmé pinc na ram du ngeen ma fay booy du ngeen ma périmé nigga ok nekk ci hôpital rimi gën a graaw yow yeah mu ngi suus kay cool guys mu ngi suus ma reewa waaw ok that's the classic ñu dem rimi gën a graaw ok boy dàq ñu leen rap dañ leen a gën a ëpp fit dàq leen ñi mee yaa ngi dégg boy bi ci kaw bit bi rim boo ko ñamee di nga tàkkamtiku rimi gën a graaw buur bi mooy rap yàkkamti ko ndax bu regee boy gis nga rap dafay gën a sinaay rimi di teg ci rami ni ko ok gi ma siñ waay yaa ngi si nii di bii nii ni góor jigéen rimi yaa ci dugg bi si ni nga xam doo ci génn sol sama kap wàcce ko gisoo sam bët rimi gën a graaw poussé la fu ne lay bët di ko teg ci rami ok gis nga boy bi dafa rëy bët xoolul fu tuuti meen fu muy xël foo kawe la rimi gën a graaw ci kar bit bi film la rawe la yow xale nga yoon bi dafa leer ni ma ko xale la yaa ngi dégg boy bi dam lay jàpp rek boy bale la tardé nga rimi boy de tardé na yaa ngi dégg boy bi eche boy écarté na gi mi obbi tànk ma ku may tere dugg caabi la won ma ku may teree dugg comme ka caabi la su ma neexee ma rap mu dégg su ma neexee ma jaabi ra parce que duñ ma ko tere bébé képp ram yi gën a ay te booy takkul téere xoolal sama ndigg bébé mu ngi ci kaw mu ngi ci biir mu ngi ciy dégg prec na ram li ci sa tubay ji booy moom lay tibbu prec na ram seen MC dama koy rëbbu parce que moom mooy sama pouvoir freestyle ñoo teg dama ko gëm mooy sama foire rap lay teg dafa nekk booy ci man prec na ram man la rastaman ok bii buur day jël ni nga wone bee yaa ngi dégg boy bi nga liñ ko fore fee di ko teg ci rami dam lay gaja duma foro fee teg rami bu mu la dóoree ku fañ lay fore fee fële na lay gis nga rimi fu muy gën a tële am forum sëlee ma jàpp ca MC jën di ko bëlee maa ngi nii di teg ci rami feeñ ci benn télé di ko teg ci rami buur bi moo tax doo gis fu mu tëlee maa ngi nii di dem booy mbëkk naa kii rimi gën a graaw man la booy yow mbëkku nag yi day rëkk booy di dalaat rimi gën a graaw maa ngi fi sol man samay dalaat dam ko gëj a def mais damay rap man duma xalaat yoon bi dafay leer indi ileer dañ koy xalaat mu jub xocca rimi gën a graaw maa ngi lay làq booy kocca teg rami mel ni egat ni nga maa lay koccaat teg rami di ko teg booy tawla bu koccaat yow check jógee classique
aca booy dugg trap yow jugee classique dugg trap képp sama may ram attanoo samay force frappe rob di ko teg niggas da may foo booy da may claf press check no ram jàpp sa M6 niggas booy tëj ci kaaf man la nigga may dem check ram damay foo noonu booy da may dam pare jël booy yéen seeni pion bébé mandi def tët mel ni ku log ay pion freestyle ñu teg ram beat si gis nga koolu champion press check no ram day rap day foo day dawal boo yow ay pion buur bi bu jël nga gis ni trap bi daf fi mën a meen improviser di ko teg ci ram yi Sadio Mané meen du Messi rimi gën nga merci yaa ngi dégg boy bi jaay na gerte tax ba mel ni merci teg ci ram yi nga gis level bu gën a xat ci trap beat yaa ngi dégg boy bi dafa den maa ko dekkalaat beat teg ci ram nga gis na mu ngi suufe nii ci suufaat rimi gën a graw sa bët yi baaxul niga maa ko tuufaat ay bébé leen ci beat bi gis nga niga maa leen uufaat di teg ci ram yi gis nga sa ndel bi maa ko xuufaat waaw boo ko xuufee tax mu saxaat yow ok bëtu mbalax boy yee na waam bëtu mbalax boy yaa ngi gis gën a diis teg ram gën a fil teg ram di ego trip maa ngi génne yeneen jaab nga gis rimi gën a crowd dama ko tàmm nigga nii man dama ko nam teg ram di xës moo ngi nii di fecc teg ram yaa ngi deg ci ram yi xool lii dafa fees maa ngi dem gën a gis nga gis rimi non man dama ko mën teg ram di ko teg CMC du man ak moom ndax dama ko gën trap classic beat lépp la drill lépp laay tegu ma meen yaa ngi dégg damay dem ma dafa ko digga ma damay egg ma meen saga baxul rimi gën a baxul teg ram di ko teg CMC bi ma fi teew moo tax waxul zële maa ngi ñëwati ajati level bi fu ko kenn dul aji comme que booy dañuy zalo ne léegi bopp godaas lay kat yi yow dañ ma bëggoon xaaj lajji ma jàng ma ni sa pour dajji e ne leen musuma nangoo mbalax mi fi gës di gës ya tax may sajji El Jazz di yëngal may foo lyrical di dëggal mbalax maa ni biri la leen di tëggal KBC ñoom yi dañuy lëmbal e booy dinañ giseek li may rap ni borom jàngoroog si nekkoloog ñii di seet teg sa dëmb ne leen bi jàmmakoloog yóbbaguma sama carrière lu ma génnee ñu ne ma day baax sa MC di arrière mu daw ba daanu sampax rabu ñu rek bay pusaw biis kar daa tuuti tuddal biis duut sa MC dugal bi e balak moo dëg juutal bi bitch c'est crazy de lii dafa nice non maa ngi jot ay messages yu jeex des tonnes de messages boo foo jëlee booy maa leen créé maa leen créé man maa leen indi jëlewu ma leen fenn maa leen créé indi leen voilà moo tax ma nekk fee leen surveiller di xool la ñuy def quoi mais mu ngi doon cool juste dañ leen di bàyyi kenn ku nekk essayer présenter wu quoi Bour MC au grand public ñi nga xam ne xamuñu la wax ñu kan mooy Bour MC quoi wax ñu depuis kañ nga commencé rap. waaw xam nga di siyaaraat gars yi rek comme dab donc xam nga di wax ni Bour MC benn boy la artiste rappeur bu dëkk Malika. débuté rap depuis début 2017. nekk ci di ko handle ba léegi nii xam nga dem na ay pas mal de concours cypher ak ay compétition yoo xamante ni pop la donc yi mu jël ko yi jëlu ko xam nga mais alhamdulilah buñ ci dem rek dinañ ñu ràññee voilà loolu moo nekk li nga xamante ni moo ñu fay yóbbu quoi ak xam-xam yi nga xamante ni dinañ ko fa jëlee donc pour résumer daal loolu mooy Bour MC. fàttali ma année bi. 2017. 2017. 2017 commencé def ça fait maintenant presque 3 ans et quelques. voilà 3 ans yooyu noonu bokk nga ci cypher mais génne nga ay projet aussi. waaw génn naa pas mal de single quoi. waaw mais aussi ñoo ngi pare ay projet yoo xamante ni mu ngi ñëw te voilà bu ñëwee peut-être gars yi dinañ xam ne que ñu ngi job quoi parce que nekkuñ di rap pour foo. dafa nuñ dugal ci rap bi te incha allah buur bi ñuy incarné di ngeen ko xam ci kanam quoi. maa ngi ñëwaat léegi ci single yi Bébé Prince. yeah man. déjà le nom Bébé Prince. nu mu la dikkee noonu. Bébé Prince Papi la nom complet quoi. Papi waaw Bébé Prince Papi. yaa ma gën a nangu léegi au début c'était Prince Papi seulement quoi. mais dama dem comme ni ko Bour waxee ñun dañuy dugg ci compétition yi di compété damay gis ne gars yi ma koy seqal yëpp di leen suusal di leen defal bagage. samay grand frère lañ ko waa ñii samay pap ñoom mag. léegi foofu la bébé bi inspiré léegi Prince Papi bi ñëw. Prince bi moom c'est seulement comme li nga wax sànq rek. game bi royaume la quoi. voilà te royaume bu ne day am prince tamit. te yaakaar naa ne man loolu man maa ko war a kàjji. Prince héritier du game. waaw noonu la demee bébé Prince Papi forum Koungheul borom mu ngi soos. ok donc depuis kañ commencé rap. waaw pare comme Bour rek man 2017 laa débuté quoi. 2017 Saalum laa débuté. waaw raafal la fa nekk. ñëw fii taamun quoi Saalum am na rap de. bu baax sax. dafa tàng jër dafa tàng jër.
Saalum moom mooy Kaolack. waaw lu leer Kaolack environ. Kaolack déjà dafa tàng. lu leer. moom déjà dafa tàng donc MC si fa nekk mënuñoo sedd. mënuñoo sedd. non dafa tàng. non MC si lu fa nekk leer mënuñoo sedd loolu moom moo joo waxoon. ne ma Kaolack dafa tàng MC si fa nekk mënuñoo sedd. non lu leer noonu la demee nag. foofu moom Saalum moom booy tàng yoo fa ne ñoo xam dañoo am talent léegi nag ba ma fa débuté. carrément PAM compétition yi fa am yëpp ma participer si jël lépp. waaw pourquoi pas tamit du ma ñëw fii comme affaire bi fee tamit si la bokk waa sa base moom ngay jóg avant tout mais affaire bi game bi boo bëggee dégg dëgg Dakar la ne quoi. ma ñëw waaw commencé dugg ci Saayfa yi comme ni ko buur waxee si lañ xamante sax avant lii quoi. mbëkkante Saayfa phénomène musique maa moom dem ba finalu si waaw bokkaat tamit ay altante rap. ay double hip hop service seen Saayfa yi ak waaw pas mal de Saayfa yu bari instant yi ñu ngi ci plus de 4 Saayfa quoi. une question que vous allez partager lan ngeen jàngee ci Saayfa yi noonu ci compétition yi ngeen jot a bokk yëpp lan ngeen ci mën a jàng. waaw peut-être Saayfa yi hip hop la quoi hip hop en général parce que Saayfa boo dem di nga fa am beneen connaissance de plus di nga am leneen loo fa jàng di nga am beneen buntu bu mu la tëjël quoi pour man tey MC en tant que boo nekkee MC rek war nga mbapat quoi comme yeneen secteurs yëpp boo ci nekkee war na am Saayfa mbapat la quoi yaa ngi comprendre donc mbapat la boo xamante ni rappeur daf ko war a def bala mu nekk rappeur dafa war a nekk MC quoi yaa ngi comprendre parce que tey peut-être ñëpp mun nañ yow mun nga demoon studio nga def say sound génn ko mu neex nit ñi c'est yaa ngi comprendre mais il faut nga dund mbedd bi ñu nekk si mbedd bi xam ne kii rap la quoi. bu dul woon corona mu jox la loxo de chaque jour la lay wax. dëggantaan waaw noonu la demee quoi. pour da lay def rappeur quoi da lay def beneen rappeur parce que ñaar ngay am da ngay nekk MC nekk rappeur. voilà noonu la demee quoi. mais lan mooy différence entre MC ak rappeur. waaw peut-être mun naa ne MC rappeur plus la quoi. ok parce que rappeur bi tey peut-être mun na nekk koo xamante ni si joo lay nekk. def ay soundam genre yooyu génne quoi. MC rappeur bi boo ko bàyyi woon ci géew muy Saayfa du wax loo dégg. noonu la demee quoi moo tax dañuy préférer nekk MC bala ñuy nekk rappeur. képp koo gis muy teewal ci mbedd bi rek MC la quoi. waaw comme li mu wax rek ñun moom ay from the hood lañ quoi ñun ay boy mbedd lañ. yaa ma gën a naw loolu lañ dund Saalum ñëw tamit fii suñ base si géro bi la quoi yaa ma gën a naw kon comme li mu wax rek man gëmuma rappeur boo xam ne doo Saayfa quoi non même pas. tey mën nga dem rek ku ne mën na dem rek pourquoi pas duñ la sax son yi ngay génne dañ la koy bindal. kan moo ñuy wax loolu ñun. mais tey buur liñ mën a xamee ne mën na rap comme li mu def nii tey ñëw ñu tegal ko bit bi xamul woon ne bit bi mooy ñëw n'est-ce pas nga tegal ko mu tegu si rap si loo xam ne bind ko muy jaar yoon ngay dégg rim di dégg kaalaama loolu mooy rappeur quoi. loolu laa gëm ne mooy MC kooku moo mën a teewal ñun moo tax man moom comme li may wax rek man moom Saayfa moo ma gënal lu ma am. man chaque jour damay Saayfa buur mi tamit pareil comme li bi quoi. instant yi comme li ma la wax tey ñu ngi Dakar suba ñu ngi waaw instant yi nii maa ngi sax compétition fee ne ay tubaab jalaaw démb mbuur lañ jógee ñun moom dañuy wër rek di Saayfa ndax moom mooy affaire bi quoi. mooy affaire bi doon ay artistes yu gëm mbedd muy buur ak Bébé Prince. li muy wax nii dama koy dëggal biti mën naa ko télécharger man maa dem jëlee ji biti ñu indi ko kenn ci ñoom indi lu ma bit donc biti peut-être c'est la première fois ñoom ñu dégg ko mais imaginez talent bi ñu ci wane sànq ci biti jot a daw am na yu war a ñëw après am na yu gën a xaat yu war a ñëw après te c'est sûr que bu ñëwee la même chose la ñuy defaat donc gymnastique intellectuelle bu ñu wax sànq dafay ñëw mais maanaam ci seen bopp yéen a ngi travailler ay rimes mais yéen a ngi travailler message dama koy sentir lu bari ci seen yi ngeen doon def sànq ak passante bi noonu dafay mel ni que mbedd bi ngeen nekk di ko def à tout moment am na leen lu mu leen jàngal techniquement da ngeen koy mën mais lyricalement ci biir bopp bi ngeen di travail rhyme yi muy kenn dama bëgg ci yéen ñi kenn ku nekk mu jox ma benn texte bu conscient la texte bu conscient après ngeen jox ma benn texte boo xam ni ego trip la mais seen meilleur texte parce que tamit gars yi dañ leen xas à tout moment da ngeen koy dégg comme ni ma koy déggee booy yi léegi mënuñu bind booy yi léegi rabatuñ lan lañ fi nekkee wéredi wala aja loolu ngeen fi nekkee quoi. waaw loolu mooy daw sareet daw sareet nee nañ waxatu leen dara. leer sax léegi aidez-moi parce que tout le temps dama leen di dimbali parce que saa yu ma taxawee fii dama naan booy dañoo mën a rab. booy dañoo mën a bind. dimbali leen ma ngir yàlla war a suuli hii ngeen dimbali ma ngeen joxal ma benn texte bu conscient. ak benn texte boo xam ne écoute trip. defal bu conscient moom mu def bu conscient après nga may ma benn bu écoute trip. incha allah mu na nekk démarrer ah. sans but ah. non sans but.
ya at bu mel ni bii yàlla bu mu fi amati atu corona atu ka atu takk masque atu doxantoog zeldo safonte ak say am di jàmm at bi ñu feebar di tiital ba ñëpp di ko jaamu at bi ñu tardé élèves yi toog ay weer kenn mënul jàng at bi ñu tëj suñuy frontière ba leen mënul jàll si at bii la kër yu bëri dëpp seeni cin ñi doon xaar aide alimentaire amuñ sax njëgu diw ci at bii la nit yu bëri dee ci mar ak xiif at bii la jullit fekk jullit du julli mu sañ ko liif at bi day wax ni France ba léegi daf ñu coloniser sunu nguur gi joobuñ seen ginnaaw lañ nekk di tirise ñaata sàcc lañ jàpp ci at bi mujj leen a baal waa pétrole ak waa phobie dañ leen waroon na taal suñ réew mi demul day dellu ginnaaw wóor na seerafal mais comme que dil yu ndaw yi ñoo set il faut que yu Macky Sall média yi jaxase suñ tarix yi ci at bi la am ay lu motif ci teguwul fenn ci at bi la am nañ delluwaat ci sunu borom sukku ñaan ko at bu mel ni bii yàlla bu mu fi amati ñu boole xooli yokku jaamu ji te manko jëf yu mel ni ji yàlla buñ ko gisati at bu mel ni bii yàlla bu mu fi amati jëf yu mel ni ji yàlla buñ ko gisati nañ yaraat ndaw ñi lépp lu ñuy def ci seeni téléphone na doon lu baax lu gën a ñaaw lii amul aaw yi buñ ci teel tojug fii ak ci kanam walaay du baax at bi laay soog a gëm ni démocratie musul am fii booy woote jàmm duñ la wuyu comme ku musul am piis at bi lañ demul aji aj appel ajjuma amul dem yàlla wax nga bañ koro wax nga def àdduna amul bem bëggatuñu gis at bu mel ni bii ci tiis seen jëf yu bon yi doyal nañ ci di ko gis at bii la wayjur ti mer ci doom mer bu dul giif at bii lañ ay sutura meen ci ay lomotif man maa bañ 2020 man 2020 man maa ko bañ man samay at sax dinaa ci génn 2020 su boobaa ñaar laa am. mbaadu. non samay at dama ciy génn 2020. oui non 2020 c'est du sale. dëggantaan wallaahi. bugguma 2020 parce que 2020 lañ am yëpp. corona confinement Covid contact communautaire lépp ci biir. lépp ci seey la lépp ci seey. dama doyal waaye ci 2020 te ñu ngi ñuy waxaat léegi nii. ay atu crise la atu crise. inondation jóge fi dem. waaw suñu politique yi du ñu saaga. suñu politique yi jóge fi dem. boo yaa ngi dee ci immigration clandestine. bilaahi non mais 2020 baaxul waaye. mais Prince texte bu conscient. lu leer waaw ñun ñàkk suñu papa la di ñu blessé. deeloo la nga cry ma wax muy insister coono ànd ak time nga wéeru si te noonu rek lay deemee chaque jour dinaa dee baari bañ xam ne duma crétin ëppante loos coow ba dul understand sa poste bi tuuti na pour yor sa famille oui sa poste bi va appli baa ngir injustice ñii ne daa yomb bu tax ñuy insister def lépp pour dem ndax mer la ñuy combler mais da ngay toog da ngay dégg ne dañ ciy dees mënoo nekk number one ba mën leen a Francis balaa càg doo toog dékkuwanteeg suñu blème yi delluwaat toog xam ne doo yegg fudul corniche raar a gën nigga doo naaw balaa fendi ñaata famille loof seen ay fii suñu rendi am sens du ci pet du waral ñee egg si anoo du waat da nga koy démontrer boo dul feek ñun foo ñu bàyyi bëccëg nawet fa la ñuy tey avion de amuñu ci lu dul mu romb di wey ñàkk beeg tilim lépp ngay boole teeg yenn saa yi du neex a romb diir ba mel ni filmu sexe te fii de léppay ron ni nga mel ni ñu ngi ci kuréel jeunesse bu parewul ku nekku WhatsApp mu ngi fees jot na mu saye may jëlaat tout paak pare yéegal samay sool pour am raison ci criminel di nga génnee faw goon da ngay dund doo like doo ñemee sa xët nga foog ne tukki bërëb beew daa am lu ci wóor may géew ak sigi géew ak fond béggee sew a lekk te yaay yanu coow muy métti ngay bëgg a try réccu ma dara foog daala mu may wétalee ma des si digg maag aara déjà da ciy ne waa lu tax ku jugre Farmos Macky ñaari mandat la waxoon siisu Farmos Karim Wade nee na ñaata milliards la fi sàccee dañ ko waroon a foqati ñu nit ñu toog Farmos fii ñëpp bëgg a tuukii gars yi nee nañ baamos gis nga foog ñu ko mérito ñoom mi toog Farmos ne everybody daa gën ni nga job ba son mais nekk geng sa di ko prouver ba tàkkusaan ñu off si na fees fayetul bu san doyul jëlal tout ñu ne fi ma yegg a teel ñu may fixé bëgg ma suux ay fixé ni jën ak 11 noo du la ma hérité mais feeling bay wéeli chaque jour da ngeen ne jàkk sama fees woo mi bu ngeen sañoon ma dee et no justice si seeni blème bu yàgg ngeen bëggoon ñu teel a fin ama yemale ko foofu. Non mais j'espère que vous êtes ébloui parce que le talent de ces deux gosses là man moom sincèrement je suis maa ngi ci kaw quoi mais Bour texte bu conscient bi expliquer ñu quoi lan nga doon dénoncer en fait. waaw pour man texte boobu day illustrer maam fee nga xamante ni moo am ci 2020 bi quoi parce que loo ci dégg rek mu ngi ci biir 2020 bi lépp loo déggee ci texte bi mu ngi ci 2020 bi donc nekkul am na ay code mais nekkul loo xamante ni difficile na pour décoder ko quoi pour man parce que dañ lay expliquer carrément xam nga li nga xamante ni am na ci 2020 bi li nga xamante ni naqari na nit ñi li nga xamante ni nit ñi def nañ ko te tay ko ñu wax ko ak li nga xamante ni maanaam tey ñu ngi koy gis ñëpp dajandoo ci seen bët te kenn mënu ci dara comme genre corona beeg genre boobu noonu quoi nga xam ne ndogalu yàlla la benn instant ak yi nga xamante maanaam li am ci 2020 bi
lépp mi ngi ci texte boobu. ku ko bëgg a déglu aussi wala seetaan vidéo bi sama page YouTube ngay dem après nga def Zele Zele TV di nga ko am quoi at bi la tudd. ok Bébé Prince. waaw comme li mu wax rek man sama bos moom bañ naa ko ni ma ko titré sax mooy en un seul mot quoi. en un seul mot boo xoolee maa ngi démontré ñun pauvreté bi ñuy dund quoi. te mu metti. waaw ñun pauvreté la ñuy dund man si laay xëy si laay yeewu si laay añ si laay ndékki n'est-ce pas. ak ñeneen ñu mel ni man ñu ne fii nii. yaa ngi dégg. maa ngi ci kii tamit kii bi ko yow kii bi quoi immigration irrégulière bi clandestin bi yaa ngi dégg. ñu bëgg a dem te moyens mateegu ko. yaa ngi dégg maa ngi ciy dénoncé tamit soxor bi maa ngi ciy dénoncé ëppante loos bi. ëppante loos coow boo dul understand lépp lu fi am rek Sénégal ëppante loos moo ko indi quoi. loolu it man maa ngi ko ciy démontré booy gis. yooyu noonu laa jël ak yow boo xoolee suñu njiit yi quoi. suñu njiit yi boo xoolee maanaam li ñuy def quoi. dañuy def lu la neex nit diggante 5 ans laay toog ñëw ba mu toog. yaa ngi dégg. par exemple mu ne 7 ans laay wax. léegi nit ne 2 mandats toog bu ko neexee ne 3 ans toog ñu ne nit jël na fi plus de 100 nanga mu milliards réew mi du mujj fenn. foofu laa loolu moo ma inspiré quoi. loolu moo ma inspiré looloo tax ma démontré texte boobu noonu ma bindee ko tamit ak cœur looloo tax quoi. ok donc loolu leer na su ma juumul ah voilà léegi bala ñoo sóobuwaat ci affaire bi dañuy tijji ligne bi ah les 88 628 16 00 bëgg naa ngeen wootee ngeen wax ma lan ngeen xalaat ci ñaari boy yi parce que quand on parle de conscience collective quand on parle des jeunes rappeurs qui sont conscients ñaani je pense que c'est l'exemple typique qu'on peut donner Bébé Prince li mu wax ci texam je pense que amul lenn luñ ci dindi quoi il a dénoncé tout ce qui était tache noire ci li nga xam ne moom moo di drap bu blanc bi mais de même que ki nga xam ni moom moo di Bour MC aussi il a fait la même chose mais bon tëj na ligne bi ah 88 626 00 waxal gars yi ñu woote. waaw noonu la demee waa Koungheul na xam naa duñ ma dégg quoi à l'instant. mais waxal gars yi ñu woote. mais nag waaw yéen ñu may dégg mbokk auditeurs yi ku am loo xam ne rek bëgg nga ñu ko yokk quoi. waaw wala loo xam ne moom ngeen ñuy tere tamit ba léegi rek. waaw ñun ñu ngi nii quoi pare pour déglu leen ndax yéen a tax ñu taxaw fii quoi. Buur yow waxal gars yi woote. waaw noonu la demee comme gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan ku ci mën a woote rek aja mën nga woote xam nga. mu am benn affaire bu ma leen bëgg a laaj ngeen nekk ci game bi lan moo tax nouvelle génération bëgg saaga. waaw non loolu nag moom xam naa ne bu ko Buur tonto wala Prince tonto ga rek wax na lu ko neex mais quand même ku nekk li nga feel pour def ko moom. loolu nga feel quoi sa feeling la quoi. xam nga ku ciy saaga peut-être moom moo xam lu tax muy saaga quoi xam nga parce que kenn jëndul gémmiñu kenn comme genre ba koy wax ni lii la war a def wala genre boobu. mais quand même mais boo imaginer aussi que ni seen parents yi ñu ngi ñuy seetaan. à l'instant sànq bi nga nuyu da nga nuyu seen waa kër. c'est sûr que ne sa waa gars ñu ngi seetaan. mais est-ce que bëgg nga rab di saaga ñoom ñu koy dégg. lu wér moom laa lay wax rek na xale bu ndaw bu toog il a 5 ans je pense 6 ans. mu ngi nii soog a wàcc école affaire yooyu noonu ñëw toog bëgg a seetaan émission Oti Pop. mais boo saagaa ñaareel papaam wala yaayam dàq wala grand frère na ko demal. voilà moom laa lay wax rek te peut-être ku bëgg a conserver sa public wala ku bëgg a conserver benn nit boo xamante ni tey jël na temps pour yow am na noo koy convaincre quoi te peut-être kiy saaga li tax muy saaga moom moo ko xam tey peut-être man mënumaa taxaw fii di juger nit ci place am quoi xam nga. mais yow doo saaga. waaw non du ma la wax déedéet du ma la wax waaw quoi. yow doo saaga. bu laajee saaga game la quoi daas game bi. allo xam nga noonu la demee. allo. oui naka la. waaw bëggee naa yéen a ngi am jàmm. waaye ñu ngi lay delloo bëggee bu baax a baax. waaw maa ngi bëggee Prince Papi bu baax a baax. maa ngi la koy delloo lu bari frère. waaw juste dinaa la carrément une petit conseil rek mooy que ne gëmal rab. lu leer. loolu laa am li ma lay wax mooy gëm ko. est-ce que. waaw lu leer yaa ne waa Koungheul xam naa duñ la mën a dégg mais dinañ la dégg ndaxte booy Koungheul moo lay woo. ndaw dégg lu leer. waaw di lay bëggee bu baax a baax tur bi nag day dinañ ko lebu dégg nga. yow sama frère nga on se connaît yow. amal jaamu jooy. du tay démb la. da ngay leb tur bi. da ngay leb tur bi. amee na. ndax men daw na de. daw na noonu la xam demee. nekkul en direct waa ñoom ñu ngi koy amee ba Koungheul. waaye nee ko waa Koungheul dañ ñu ko ci Facebook ci YouTube bi. lu leer affaire baa ngi daanu seen doom moom moo taxaw fii nii def affaire bu nice yàlla mi saaga la nga ci wax. ah non man moom d'accorduma si quoi. waaw ok waaw ndax Prince yaay moom saaga. waaw. non man du ma saaga. non man moom wax dëgg yàlla du ma saaga quoi des fois nag daa utiliser ay métaphores mais man du ma saaga quoi saagaaguma sama benn son. da nga koy codé. dama koy codé non du nekkoon sax mais damay def ay métaphores quoi loolu it wane quoi say potentiel la. waaw des fois boo ñëwee bind loo xam ne bu ko buur dégloo rek. xam ne Prince lii lay wax rek day des quoi sa talent day des. am naa benn mais sañu ma ko wax de. waaw. ndax xoolal voilà boo lekkee ba suur. mën ngaa gërëm kat taal sa. waaw ndabu ndey. waaw lu leer taal ndab bi. comme yooyu
comme yooyu. allo. yeah nice. allo oui. yeah ñu ngi lay siyaar. Dello ziar. yeah welcome to Otu Hip Hop yaa ngi ci biir. waaw maa ngi ci biir waa parce que maa ngi lay ziar rek. Mia Suula. waaw forom Koungheul. noonu la demee waa Koungheul forever. waaw lu leer. def nga lu leer. waaw merci beaucoup yéen on est ensemble. waaw lii nga waa Koungheul. kontaan neen. waaw lu leer. waaw. ba yaa ngi kontaan. maa ngi kontaan bu baax. mais loo wax ci buur loo wax ci buur. si buur tamit kontaan naa si moom. buur ndaanaan la comme bébé presse. waaw daw gën na a nekk ndaanaan sax. daw na non maa ngi sa ginnaaw. beneen affaire aussi ne ci game bi des fois ngeen gis clash. clash dafay nice. booy di xëcc fi ñi di xëcc fële. yéen mës ngeen nekk en clash ak rappeur surtout Bour MC. yow moom day laale gars yi. day laale. allo. waaw. allo oui. ziar sama gaay. delloo siyaar bu wér. naka waar lépp jàmm. waaw mi ngi kulaan. xam naa damay leb tur bi. bu ko leb waay waaw ok amul jàpp. surtout di seetaan émission bi mais gars yi ay ndaanaan lañ. merci beaucoup. xaw ma leen mais gars yi ay ndaanaan lañ dañoo mën a rap. merci beaucoup waay. gis nga li ñu def nii. rappeur bu ko mënoo rap. bit boo leen tegal ñu impro ci lu set rek surtout gars yi du sol cap bi. ndaanaan la boo ko buur. falal ne ko may première fansam number one. merci beaucoup. ndaanaan la dafa nice. fan hip hop. c'est que booy yi léegi rabatuñu quoi. est-ce que. lii moo jàpp ci hip hop. tegal la bit saa waay benn xam nga 15 minutes wala 20 minutes. loo wax doo ko waxaat. waaw. da ngay gis ci moom ay range yu tegu ci yoon quoi yu jaar ci yoon. merci beaucoup. saaga nag c'est que léeg-léeg mënul ñàkk xam nga lu tax. range bi da lay réer. pour nga dendale ko dara saaga moo fay jege foog nga jël ko teg ko ci après jégalu gars yi mooy loolu. lu leer mooy yeggali. ay code la ci hip hop quoi. lu leer lu leer. mais xam nga dégg naa leen ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. merci beaucoup mais may fansam number one. ñoo far amal jàmm. dafa mën rap lu gars yi. leer lu mais yow leer. tamit ndaanaan nga. yow tamit ndaanaan parce que yow mii da nga xam lu baax aussi. man dama yàgg ci hip hop def naa 12 ans ci hip hop. wow. 12 ans de carrière 2013 laa bàyyi rap. parce que Pikine laa dëkkoon ginnaaw raay mais bi ma jógee ginnaaw raay ñëw KM. 2013 aw ma ay rappeurs yu may fréquenté quoi. boobu mënoo nga maa fréquenté de. ci hip hop quoi moo tax ma dem ba benn instant bàyyi mu seet. boobu mënoo nga maa fréquenté de xanaa laajte woo ma. waay laajte wu ma la gën. émission bi dama koy suivre émission bu neex la quoi. jaajëf. mais bul wax dara yow xam naa dinaa récupérer sa number. waaw koj ma Facebook rek yow. ok bu waaw di jee xëcaar rek di nga gis foofu noonu wala xëc Baye Fall. ay ndaanaan nga iri nii ay ndaanaan nga invité. merci waaw beaucoup. ndaanaan lañ moom. ñii ñoo dàq rap Sénégal. li nga bëgg man. nee na yéen a dàqar rap Sénégal mais non mais li ngeen defar naay sax. waaye moom il a juste kii lan laa wax laajoon sànq la fàtte naa la. classe bi quoi. waaw clash yi. waaw. bu dee ñëw da ngay laale rek dégg naa ko de. waaw man dama moom waxal ni rek mais da ngay laale yéen artistes yi de. nu ma koy waxee ci sama yenn saa yi ragaluma rak te duma ruux rim yi daa romb neex romb leen si rab ak rim yu raar meer la du jeex romb moom mooy soppi refaan rom soppi rof a rom ak li réew mi di rey gisuñu rapport bu mën rendi ruub ree relax rey sa MC ramas ko ndax amul pees rof sa rëm yoga ruux rakk maa leen gën a réew kesel ay rafaal rim yi kaani la nekkul mburoog lem roi baa ngi nii samay rab du mësa nduroog leen waaye tontu na ma de. noonu la demee quoi. non man kay laajatuma la lool. non noonu la demee. Bébé Prince clash ci hip hop. allo. ok. waaw comme ni buur waxee rek. ma ne su ma jëndee glace rek sa rappeur moo nekk Margot. noonu la demee. dexu game su ma jëndee glace. delloo avant sa rappeur moo nekk Margot. pour ñu teg ko mu sedd. dexu game bi laay naan MC yi Margot su ma ruuxee daa fekk muy taatu gaynde yaa gën a nangu ne Messi du play ñuy tàccu bokkaande. noonu la demee nag das game quoi xam nga affaire yi. mooy loolu noonu ku la dóor. li ma wax à tout moment clash. ci moom la bokk. ba ba ñu clash la bul nekk M6. dama nga toog yi quoi. dama nga toog. mais nag booy clash aussi di ci dugal ay saaga ça veut dire que mënoo. ci mën dëgg du clash di saaga quoi. lyrics lay indi kay. voilà da ngay indi ay lyrics boo koy codé sa codé quoi boo koy slang nga slang ko lépp on comprend. mais ban vision ngeen am ci hip hop Galsen yéen ñi nga xam ne ci nouvelle génération ngeen bokk et que ñu am yaakaar ci yéen bu fort a fort ki mujjee dugg nii li ngeen li mu wax. xam ngeen ko am na ci yéen yaakaar. donc yéen seen vision da koy neex mu xam na ngeen xoolee game bi en ce moment. waaw bon vision bi ñu ci am mooy que ni xam nga fi ñu ko gis nii. dañoo ñëw ñun pare nañ pour yóbbu ko au delà quoi. donc maa ngi koy wax sànq si nuyoo bi buur bi ñuy incarné.
dinañ sip nu mu demee ci kanam tuuti projet yaa ngi fi ñu ngi koy togg te yàqamti wuñ ci dara te dina génn bientôt du yàgg dara te incha allah dinañ xam maanaam fu job bi toll quoi exactement. ok d'accord nañ mais yaa ngi gis gars yi ñu ngi teg ay show ñu ngi koy ñemee bu baax a baax a baax. mais est-ce que am na côté bu négatif aussi. bon côté négatif bi nga xamante ni moom laay gis. donc mun naa ni bariwul quoi parce que des fois si public bi sax laay wax quoi. parce que rappeurs yi may gis quoi yi nga xamante ni seeg naa ko ak ñoom di leen suivre aussi maa ngi gis ñu ngi def ay job yu cool. xam nga peut-être support moo manqué quoi parce que bu ñu nee hip hop. mélomane bi ci la bokk quoi ci biir hip hop la bokk. xam nga nekkul rappeur bi. kase quoi est-ce que yaa ngi comprendre. rappeurs yi dañuy def lu ne. est-ce que yaa ngi comprendre voilà noonu la demee mais côté public bi quoi côté support xam nga loolu moo des quoi te xam naa ni bu si jàppee rek tey pourquoi pas ñu sot tey mu bañ a nekk Malika ak Parcelles bañ a nekk Parcelles ak Guédiawaye mu nekk Sénégal ak voilà ak feneen quoi. voilà ñun dañoo xaw a manqué culture hip hop loolu laay wax à tout moment suñu public moom moo mandeegul ci hip hop. parce que nag c'est normal quoi musique boobu jiituwul daa topp ci beneen. voilà loolu benn la ci. deuxième bi mooy lan tàggatuñu ci. da ngay judd rek gis affaire yi neex la nga bëgg ko comme ñun lañu dal ñun ñëpp. mais bu fekkoon tey jii nii dañuy jël ay références bi ngay nekk ci classe bi nekk classe primaire ñu jël ay références yi ay lyrics artistes rappeurs parce que fii nii quand on parle de poésie quand on parle de poésie lyrique ak poésie leneen ak leneen ay fable ak yooyu noonu artistes rappeurs yi ñoo ko fi dàq bind. pourquoi ngay dem di jëlee ay Charles Baudelaire te Karbala ne fi. pourquoi ngay dem jëlee ji benn Boileau te am nga benn Omzo Dollar bu def benn figure de style bu nice. mais c'est ça le problème aussi. yow loo ci xalaat sa vision ci hip hop Galsen. waaw sama vision ci hip hop Galsen moom avant tout man. kii la quoi comme pourtant Talla mu ngi koy wax Talla bu néegu rap. waaw mu ne pour rap bi dem moom faaw yow di jataal takk Marème Faye waa. léegi loolu muy tekki. waaw loolu mooy carrément instant yi comme li nga wax public gu Sénégal mandeeguñ ci hip hop. te boo xoolee surtout li buur wax camp yi la quoi duñ def Sénégal de pour ñun ñu yegg par exemple prenons le cas de Nigéria kese quoi pour ñu yegg fi Nigéria yegg ci musique. instant mën nga leen génnee deuxième position ci àdduna bi. te pourquoi pourtant ñun daaxu ñu musique de. non suñu rappeurs yi fii sax dañuy def ay son musique ngay gis yow ngay gis lu garaaw. n'est-ce pas mais nag benn booloo bi lañ manqué man xaw ma y'a quelque chose qui ne va pas daal. sot bi sot bi la quoi. gars yi da ngay gis nga ne sa town sax yow sa town ngay représenter am ñu lay fakk sa di la xeex sa koñ. mais loolu ak àdduna ñëw ànd quoi. boo ko xoolee ci nga xam ne mooy gën gi mindee fekk déjà dootoo amat lenn lay wax quoi. mais bon day tax nga gën a gëm sa bopp day tax nga gën a mën a waar pour man damaa bëgg juste ngeen may ma benn texte benn lyrics boo xam ne ngeen yaakaar ne mooy seen meilleur lyrics. après nag ñu soog a dem nag léegi. yëkk sadik nga de meilleur lyrics. parce que damaa bëgg gain bi di seetaan mu ngi soog a découvrir xam nga saawaay sànq woote am nga benn fan. damaa bëgg balaa ngaa ñibbi nga amaat yeneen 10. waaye dama joxe sa numéro de gars yi woo meilleur lyrics yi buñ ko tegee est-ce que télé bu du exploser xajul fii de. waaw léegi yow mul exposer suñu télé parce que ñun moom lañ am mooy suñu kañ fee. fi la ñu xamee leer. suñu caméra yi dañ kaa fonk. waaw waaye léegi nag da nga ñu yërëm rek nga may ñu benn lyrics rek. ok ba léegi. waaw Zëlle man la maa di kaat xale talent bi tip see nga woo ma deus bu baax bi ngay am boo may cons man rek te mixé woo ma maaraw daaju bon sa biir maan bi laay tourné li ñuy def ci ay at dam koy matal ci demi journée man rek ci bit bi dama siis di ci def lu neuf rii mi gën a diis pour nga get ko faaw sa maan bi set am the number one boo ñëw di king jarul ngay nëbba tuuma tiri paas jox ma sa five ndax rab du foo oh non vidéo yi jàll na xam naa ne yaa ngi bég ndax technique bi ma rabee laal na la mu no ko ñëwal ma wàll la ku mën si ñoom xaaju li may def wallaay ma kaala la Zëlle kaala la sii meen tegal la sapo pour muy leer Malika la from te ñoom ma appo Zëlle affaire bi buur la meen keneen du si dal je suis le président Makiron et je fais di sal denc naa lu mat 814 it man dama yéeme ama laayan gém bi jëngal la moo tax ma ñeeme never duma tiit Malika siré ngi sama ginnaaw ñoom munuñ ma jiitu dañuy rab di dox may rab di naaw jot na ma feeñal talent ak don parce que ñoo ngi réer dinañ yàgg di lab ci samay du rab ndax ñoo ngi mer ñoom dañ ma tooñ ma armé gën door comme militaire rimi doo xam fu muy jóge meen cas communautaire waxu buur du fanaan àllu duggu dee bu dul zëlëri sama zone ku fi duggu dee sa MC def ma déglu bég canta buur la nu muy dukkatee bu xàll buy doog a génn ci taal bi kenn dukkatee I am the best am naa corona rap amaale peste ñëwal ñu def test ma génn positif ak benn texte dugal vitesse romb MCZ di def lu yées ànd ak happiness naan bu dul Malika série foog la res nice
bi ma nee lyrics. non. nice. baal ba affaire yi génn. bi ma si nee lyrics laa la baal ba wax. affaire yi génn lii du dara. kon am na yéen ñu ko daax. bu ko temps bi may woon ma jox la yi baa ma rënk ko rek ba balaa gars yi di ko. mooy bàyyi loolu gars yi koy jël. bàyyi ñu get presse. noonu la demee. waaw mooy loolu duñ ñu mën a jox bi nga xam ne mooy meilleur ndax yaakaar naa ni yanaa bokk quoi mais dañ lay jox njaru nopp da nga ñu rek mosal quoi. yow bismillah. grossiste seen game parew ma pour seen détail lyriciste sama neem bokkuma ci seen bétail seen rap di feni neen si mbooxum seen jotaay MCs dañoo bëgg a tàkk maa ngi ñëw ak sa may koo daay et képp ku ciy jaay sa ruukaay man la misalin duñ ma gis ni ko gumba gawloo et sa lii sa lee sama raba saf sàpp épicé salé mag ponkali ngay laaj ka raw xoole ni ma leen di meesalee mënuñ ma dàq rap seen rime yu pathétique duñu play sama mat sa neveu pathétique je ne t'ai pas entendu boy tu as dit quoi gars yi maa leen gën a saf xorom te je ne suis pas un Fatickouwa et dama ne bëreet wane muus rek gars yi xajal ma ñi bëgg lu easy ne leen game bi buñ koy seddoo yàkkal ma rappeurs yi di wër di meew te pourtant dama leen di café rek booy xam nañ pomme de néew mais dañoo bëgg a jaay pe rek du mbind mu xoon nga doon ut ma indi lu toll nii paxu teen ay ram yu làqu ruqe ñaa ngi mel ni poxotaan buñ ko seexee mën na bu leen jant ñu laaj tàkkusaan sauf ñoogee dañ may dóor j'ai l'impression que dañ may coxotaan gars yi may jéem a piqué am naa fan sa seen piyool booy rabuñ dañuy mikke comme ay saa dañuy mi yool buñ ko seexee ñooy def retraite ni borom Orange Money li ya tey xel xanaa esti la mee kii uta naa gone rappeur bu ma saaga bu ñu dajee da nga koy wannaat man maa tàmm ma def lu kaare ni gannaawu mbonaat donc. oh rien à dire yuuxu leen. mais bon xaaral ma leen tuddi commentaire parce que tey moom je vois que affaire yi mu ngi explosé quoi. gars yi ñu ngi yëngal bu baax a baax. Ababacar Kagne maa ngi lay bëgg bu baax a baax from Saraba family Pape Sidi Barham Ciss nee na émission bi tey moo dàq ci jot a am yëpp. merci beaucoup. nee na gars yi dañuy rab nga xam ni nga xam ni technique gu li ñuy def dañu ko mën. merci en fait beaucoup dañu ko mën quoi Tafa Fall. yëpp mister mu ngi cool vieux Neymar Junior maa ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee aussi Néné Komé ak ki nga xam ne moom mooy bébé Khadija bien sûr. waaw Lif Niang aussi maa ngi koy bëggee moom aussi nee na mu ngi doo ba léegi Lif Niang Dieu le roi maa ngi lay bëggee aussi bu baax a baax di bëggee waale aussi Modou bu Dental TV di bëggee waa High Lyrical Unduy ñoom aussi ñu ngi seen wéy ñu ngi wàcc seen final comme yéen ñaar aussi sa waaye ñu ngi faajee finalam voilà loolu aussi mu ngi ci donc commentaire yaa ngi noonu gars yi ñu ngi bind ci suuf maa ngi jégalu off naa ko donc dama leen bàyyi juste ngeen tàggatoo après nag ñu yeggali affaire bi ba keroog ñu leen di dagg waaye ci biir daa man daggaate de tàggatoo la. Mbado. waaw tàggatoo bi xam nga damay siyaar xam nga di bëggee waa Malika. comme mun naa ni foofu laa am waa Fass Mbao xam nga waa TP moom xam nga mooy loolu quoi yaa gën a xam waaw di siyaare waa Sénégal xam nga prince mi ma àndal ak sama waa gaale surtout sama mère sama frère et tout xam nga waa VC bi zële gang xam nga waa Malika daal xam nga di siyaar bu baax ba prince xam nga moom muy nit ku yaatu ku baax quoi ak jeexal xam nga mooy loolu noonu di siyaar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu di la siyaar yow mi toog di ma xool xam nga di wax Malika for life BM freestyle mu ngi ñëw gars yi nañ ko xaar zële. BM freestyle mu ngi ñëw de Bour MC from Malika mën rap donc weet leen loolu noonu ce sera quelque chose de crucial ça c'est sûr quoi da doon lu sax sàpp suukar sa sàpp xorom sa sàpp kaari parce que gayan bi nous promet quelque chose quoi man moom sincèrement respect à toi quoi merci nangul naa li ngay def trop bébé prince waa gars yi niñ comme ni ñu ko waxee rek avant tout waaw gërëmaat waa Koungheul rek bëggee waa leen ñoo ma def li ma doon quoi waaw fu ñu mën a taxaw dañ koy wax bëggee fi may yeewoo waa parcelle mooy loolu noonu maa leen di bëggee ñoom it bi de bëggee yow yaa tax ma feeñ télé quoi encore une fois waaw lu leer buur borom baax la quoi comme li may wax waaw lu leer buur moom borom baax la quoi man ak moom démb la tey doo ko ñëw quoi di bëggee waa saa itam moom it Malika quoi mooy loolu noonu ak waaw Sénégal wërngal yow may seetaan maa ngi lay bëggee lu bari di bëggee ménagère am prince ak man it gars yi ma àndal quoi maa ngi bëggee ñëpp ok di la bëggee yow di bëggee aussi gars yi ngeen àndal surtout voilà di bëggee gars yi ngeen àndal ku ci mel ni prince mu ngi nii daaj mais yéen gars yi na ci biti aussi bëggoon nañ ñoom ñëpp ñëw taxaw fii nii gars yi yëngal mais malheureusement temps moo ñu ko dul may quoi dañ leen di bàyyi juste ngeen yeggali li ngeen doon def en attendant saa waay di sànni bit man ma tàggatoo waale di leen jox rendez-vous incha allah le lundi ci benn émission au hip hop d'ici là portez-vous bien prenez soin de vous et si vous voulez même rester scotché le programme de la Proxi TV continue télé bi la jege di la wan sa bopp du envoie la sauce gars yi dañuy rap man ok yeah
ok nigga dañ ko gëj a def rimi dañ koy ëmb di ko jur ñun dañoo gëj a neef yaa ngi dégg boy bi nigga duñu bëggee kéef di ko teg ci rami soo ñu toppee nigga dañ lay ñaf ay yattaat rimi gën a graaw mel ni booy tëgg maa ko yattaat di la ñëw di tampaat yaa ngi dégg boy bi ok nigga maa la nampalaat yaa ngi dégg boy bi ok nigga duma nanqalaat maa ngi nii di dem bit bi moo ngi ci suuf di ruuf improviser di ko teg ci rami booy du mun a proof maa ngi nii Bébé Prince dafa bëgg a dugg rimi dafay tàng si ñun nigga ma dafay nugg yow boo ko wàccee nigga maa koy jëlaat Prince kepp rami flow du leen may ñu xalaat maa ngi nii di dem ram flow bàyyil booy ma jël ko may kepp ram sa niggas moom mooy ceef cenko ram di ko teg mënul xànju dafay jéngo rimi dama koy luxus maanaam bu réew dama koy ñéngoo da koy ñéngoo indi luxus nigga doo ko gisaat rimi gën a xaat siit nigga dafay disaat maa ko tëjji woon tëjaat maa ko bisaat rimi gën a neex mel ni buy wala bisaab yaa ngi dégg booy bi dam koy jàpp di ko rime rimi gën a graaw bandi la buy def crime yee tëj ma benn jël rimi mel ni fel matt nigga ok maa ngi tëdd atu jël yaaw kii du ngaaka boy yow kii du dundu gis gumbaloo MCZ ba ñoom ñëpp duñu gis bay cat na ram rap mel ni boy ku naan kiis dama bëggoon a taw bis noono far nga tar xiis rap di ko teg rhyme bàyyil ma paas la bay cat na ram flow rap bi lañ jël sas la yaa ma paas acca andil bat bi nigga dum la bala mel ni benn yëkki nii ci bit bi niggas yaawu jaar nga maa ngi dem nigga mel ni benn genre bala sàcc sa kóol tafu la nigga man maa fi dàq balla yaa ngi dégg rimi mel ni ponce moo ngi balla rimi mel ni ku koy tël nigga boy li comme balla noo du guerre man rim du mer man damay freestyle di flow tëmbal la ay xeer man yow tëmbal ma ay xeer boo ko defee damay xaañu bébé kepp rami bit bi MCZ ñoo ngi gaañu rap di ko teg rag liñ bëgg woo leen neneen kaay ñu xeex bu ñu paree boo ñu duga lante pecc na ram mag sa MCZ duñu bëgg a lante parce que seexuñu ko rap duñ ko yàbbi parce que noonu seexuñu ko daa nekk si ñun bébé kepp ram flow rap yow dañ ko mun ok nigga dañ ko mun rek yeah 4 zële rimi dañ koy dawal nigga bàyyi ma def ci 4 rimi di ko teg ci rami nigga dawal ni 4 teg rami flow improviser nigga si apart yaa ngi dégg booy bi jàpp si MC men di ko faat boo ma ko joxee dama koy delloo bébé bandi mel ni boo yow Cerno Jallo freestyle sa MC bëgg a persone ko Jallo freestyle ñu teg rimi dañ koy karloo ok gënati dem nga gis rimi di gënati naas sol fi benn verre ci teg ci rami maa ngi teg ci rami rim du mësa fer la mel ni jeeg ñu takk ko nigga ni benn fer teg rami gën a graaw ñu teg ci rami lii du guerre boo wàccee man maay demaat rimi doo ko calculer parce que boo yow dafa maat freestyle ñu teg ram seen MC moo ngi abaat rap di ko teg su ma nangoo li ngay yor yow doo ko abaat doo ko abaat yaa ngi koy abu duñ la abale rimi niñ koy njaabale rimi gën a graaw safa puub yaa ngi ñambale fii tey dina trembale bàyyi ma nig ma tàmbale rimi li muy ñëw dagg si fii sa daay non bul saaga dañ la koy tere bébé kepp ram rap so sa MC teg ay cere freestyle ñu teg zalone ci bit doo ñu ko tere boy gis nga boo baaree fii yow nañuy tele beneen technique mun nañ ko teg bit bi du réeral teg rami ci kaw bit bi niggas du ñu seeral da nga mer ay ca nigga ay ca xemot ay ca geeral ok ay bu réeree dañ koy jeexaat ñun dañuy raak noonu ñun boy dañuy jiixaat freestyle ñoo teg dañoo metti booy yow dañoo xaat sa MC bu fi tere ne booy neexaat dañ koy faat ok ñun dañ koy faat paaka baa ngi sunu loos dañ lay rendi rimi sa deret nigga ok du fi fendi teg rami dañuy jàpp jéegi di ray improviser di ko teg dam lay jéegi di ray booy yu law li ñuy rap dañoo nuroo bàyyil ma génnee ne Prince na ram MCZ no maa leen dominé rap di ko teg dañ ma ragal duñ ma ñeeme sa rappeur lay jàpp tuddee ko boy njéeme welcome proxy yaa ngi ci ëttu hip hop rimi dañ koy teg jazz ñii di pop yaa ngi dégg boy bi diw ko milen wala pop rimi gën a graw ci kaw bit bi niggas sañoo ma topp dañuy jazz wala ñu salsa rap def la comme bal booy ñu jalsa bu ñu pare dañu lay tulli bébé kepp rami dañ lay xët dañu lay ndulli di la ndulli li la di nga dégg boy wu yaay yooyu teg rami di ko teg ci rami boo yëgoon di nga dem fii doo fi sekk kenn si ñun rimi gën a graaw a ca génn boo yow si ñun ku fi génn du fi du gàtt sa MC xamul dara ne ku fi du fi gàtt rap di ko teg fooye ko mel ni kuy joué ay gàtt sa MC mag moom duñu tolloo mag moom duñu égal
dem ñoo duñu égal bokk ñu sax benn genre niveau rimi gën a graaw dam koy dawal mel ni pivot teg ram yi gën a màcc ni nga mel ni Rico sa gel bi maa ko jàpp sama neetoo iriko ku ma ci sóoro da ngaa repp yow ay ku ma ci sóoro da ngaa repp sa MC day rap di foot moo tax dañu koy kepp rap di ko teg rhyme flow maa ngi mel ni ay pu beneen cat na rhyme da ngaa dof booy maa ngi ak ay fu tàmm nañ di rap ci xeetu bit yu mel ni nii rimi gën a graaw ñu gën a technique gën a yéeme nii rimi gën a graaw ma nelaw ni nga dooma yéema nii teg ram yi gën a graaw li ma la changé doxin jabin check ram yow bàyyi ma changé doxin jabin bébé képp ram yi maa ngi ñuul ba mel ni ndobin rap di ko teg sa MC bu ñu soro dañ koy dëxin rap di ko teg day taw maanaam boo yow dafay xiin dafa xiin taawagul rimi gën a teg ci ram yi gis nga booy bi rawagul noo du rëcc ñoo koy jàpp tëcc ci MC da ngay këcc teg ram yi maa ngi ñàngal tegu sama ruk def yow gis nga xës yow moo ngi bagatee jàpp MC def ci mbuus naan la booy doo ko paqueté rap di ko teg ma lay coop def leen spaghetti rap bi budul man yow kan moo koy coop yeah doo ko coppati ñoo ngi studio proxy ci moquette rimi dam koy jugal mel ni benn genre ñokket rimi dam koy bal boy teg si mel ni ñokket rimi gën a graaw sol naa ko benn ndoket comme aw bitu killa ki fi dàkk rap killa rimi gën a graaw MC pour la yaa ngi koy fila rap bu baax bi xam nga fila yaa noo la dila ñu ñoo lay jàpp killa comme que rap du jéggi ray damay fat naa ni prince na ram tay mu leb booy sa fan yi rap di ko teg dañoo dof booy ñoo ngi fan ni prince na ram lii noo booy ndim na fam ne ram gën a diis rimi dem ko miis teg ram yi damay rap ba timis rimi doo ko gis fi day gën a liis dam lay jàpp jeel tëj la sama police ay yow way kaay nga get bébé cek na ram boo ko laajee fils mu dox la tet maa ngi ni di dem ñu ngi taxaw ci benn moquette rap di ko teg ni balaa koy def booy yow moo koy raket ey rimi gën a graaw tey nga dey teg ram yi yuxul ni nga mais dey damay teg ci ram yi booy bi gontuwul dey xëy MC ne ko bu fi tëbee noono booy duñ ko may loxo yow da ngaa tiit ne ko bit si est-ce que yow loxo freestyle ñu teg ram flow dama soo xoor sa MC dama kay coop parce que dama noo xoor ni nga ak xam nga dëmm laa ci kaw bi bul testé xam nga ni nga dama laa mën fuuf man la booy Elaaji Diouf dam lay jàpp bébé nga ci bit bi mala nekkal Diouf ma nekk maane dama mën a rap ñi ne nañ dama waane freestyle li nekk ci man rek booy laaj waane maa fi gën a ay teewul gën fee doon gaane ok maa ngi rap rek di dem wante tey nekkuma biir bi fees na dellu wante tey rekkuma yaa ngi dégg booy bi dama firi lettuma teg ram yi di ko teg li mooy lekkuma gis nga instant bii noo añuñ prince check yow aja na ñëwaat ñu jël ko Zala gang la ba prince boy ëttu hip hop ok ancien beat mun nañ ko ok zële ancien beat mun nañ ko teg ni gas fii ba demee rimi gën a graaw dañ koy teg ñun dañu demee ñoo ngi dem ci beat bi gis nga ni gas lu ñuy génnee boo ko daanee ma kay ka faat rap dañ ma koo jox wala dañ ma ka sa faat rap di ko teg ñun boy dañ lay teg ko faat rap di ko teg dawal bala ñoo sa taat zële waaw lu bit bi di gën a di dem ñu gën a di tàng rimi di gën a di ñàng yaa ngi dégg boy bi dafay rap dafay tari ma nigga nu gën a du njàng yaa ngi dégg bit bi moo ngi nii di tëbaat rimi gën a graaw dam lay tuxaat mel ni tabaat boy bi ni muy rabee moo tax ñu ne boy bi bandi laa da nga bëgg a def tot kaay yow boy bi rek Mandela freestyle ñu teg xel mu yaatu mel ni Mandela point chat na ram dañ lay taal nga tàkk comme que sonel la ko pro Gix XTV teg ram yi sa MC du XTV dañ koy rey fii ne rey yaa ngi dégg boy bi fi ngay fene fi ñu la rey aja ñeexaat ñu beneen leneen nga ñuy ñeexaat wow yaram yi tàng na est-ce que mu ngi soos que j'ai wala tàng na check yaram bi tàng na yow doo ñu bàyyi wala dang ñuy dagg bébé képp na ram yi flow seen maam yi man ñoo may tàgg rap di ko teg maa ngi naaw ni picc booy maa ngi tàgg rap di ko teg ram te flow bu ñu bëggee baaree dañ koy dagg buñ ñemee ba sóoruma dee yaa ngi dégg boy bi dama silim sama yére man soluma dee maa ngi nii dawal ci bitu trap nga gis rimi di gën a dem rimi gën a graaw maa ngi dem dama koy tàndoo moon du ma dañ ciy rap booy dañ ciy fecc bébé képp ram lii booy force dañ ciy tekki rap di ko teg ni nga sa gis ngeen rap yi dañ ciy lekki bébé képp ram soo ma rey booy sax damay dekki jarul sonn
et pour rôle boy nekkul di taxi yi rimi gën a graaw uppul naa ko mel ni taxi yi rimi gën a dem nga jël fële ñëw taxi yi damay ñibbi boy ba parcelle sa MC maa ngi koy mag yow tuddee naa ko pastel rap di ko teg de dañ koy coob ba mel ni fataaya rap di ko teg mu ngi mel ni fukki yamb boy sa caaya ok waaw ne ko yamb yaa ngi nii boy si sa caaya rimi gën a graaw rimi gën a hot fire ñoo ngi nii di leb ci bit bi ni gis duñ ko fayaat te grami tal bi tàq na te duñ ko fayaat non xaaral tuuti rek nigg di ko teg ci rami maa ngi tuuti si rek sa ndigg te grami gën a graaw sol fi benn bling ni rimi gën a hot si nigga duma tilim ni dafa gàtt bul ko jeexal su ma réeralee rim yi pare booy naan la jeexal rap di ko teg de buñ ciy carte dañ lay weexal prince noram dafa aay est-ce que duñ ko seexal waaw benn place maa ngi nii boy te bu ze uma rimi di ko gën a graaw boy man ñu se uma damay foo rek si suuf laay wax sama baat bi dafa foo rek tama la bala ma koy tëgg faaw ma koy foo rek gis fi benn baaful sa MC rabam setul parce que baaful rap di ko teg ram waaxul nañu waaxul te rap di ko teg boy maa ngi tiit DJ Xeuss moo ngi nii te iPhone am di filmé rimi gën a graaw maa ngi mel ni boy jinne rëcc benn 100 mètres rimi gën a graaw gis nga rythme nu mu koy sàmbe mel ni genre naka rimi dam koy saraxe ba mel ni naka rimi di ko teg mel ni bay am naka ci kaw géej aca mu ngi koy changé check drill niggas du drill zele gang yow aca du drill waaw check du dégguma Proxi TV ñoo fi ne tey rimi gën a graaw sa MC moo ñu song moo ñoo fi ne day dëjël ko nigga ñu teg sunu fi ne raay rimi di gën a di naas gis ya nigga ok ñun duñ ko raay rap nañ pare ci drill bandi nga am nga jam aca boo yow fril rap di ko teg sa gel la ñuy jàpp di la ko iril rap di ko teg niggas gis ngeen booy bi mooy def drill kirim waaw bu technique bi génne nga gis rimi boy buur bi def ko tàmm ni rimi gën a graaw ni xar ci gétt mako sàmm ni rimi gën a graaw bëggee sama mère màggat sàmb ni ji freestyle ci flow ci kaw beat bi man mako namm ni man it boy da mooy nuyu mère wala paa bébé kepp ram ngeen teg mu ñëw xuuf seeni paa rap di ko teg maa ngi ñëw régler seeni cas non boy maay seen maître wala maa yor seen syndicat kala corona correct na yaa ngi dégg boy bi maa ngi demal ngay gis rimi di gën a graaw no bu da ko miis bébé prince moo ngi nii taxaw rimi nigga boy call mi baxaaw express wala danso yaa ngi dégg damay danse dañuy nuyu waa télé bi di sant bébé kepp ram flow bi da ngay foog ne boy dañuy cant rap di ko teg ennemi dara xewul boy yow gisoo fi tant képp suñu sëggee dañuy gis mel ni lu ñu fant Rap nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd rap nañu ko def rap nañu koy dund day nekk ci sa net depuis ba soog a judd rap nañu ko def rap nañu koy dund